waaw gars yi quatrième combat de la soirée Sokh bu Mbambilor ak King bu numéro 2 ñu ngi ci deuxième mi-temps bi Sokh bu Mbambilor moom ngeen di jàkkaarloo King numéro 2 moo leen féete ndeyjoor King numéro 2 moo wan ginnaaw Sokh bu Mbambilor moom ngeen di jàkkaarloo ni King numéro 2 moo leen wan ginnaaw ñoom ñaar ñëpp nekk deuxième combat ku ci nekk yaa ngi bëgg a wane sa bopp quatrième combat deuxième bi dans leen nekk Sokh bu Mbambilor King bañ na Sokh bu Mbambilor ak King di bàyyi xel lamb Sénégal diaspora ñi leen di nuyu di leen ziar ñi ngi xeex ñi ngi xeex ñoom ñaar ñi ngi xeex fàq na ko King ndeysaan combat bi neex na mbokk yi bàyyi xel Sénégal diaspora ñi yaakaar naa combat bi jël bi moo ci gën a neex nee naa la BMW moo fa nekk ak ñeneen ña fa nekk ndeysaan su waxee ci lamb nga ni gongo bu cadré nga ni gongo bu réalisé nga ni gongo ndeysaan c'est coach Bara mi ngi noonu di waxaat mi ngi noonu Sokh bu Mbambilor daa dem ardo affaire sa bërëb bi dëgguma teyal bul topp public bi bul yàqamti sa combat suuf si taxul mu bari ndax moo gason bi dañoo xaw a compacté wu sànq benn mbër bëre na fi ba daal di am plaisir ci tànk li ko jox bokk na ci suuf si nga xamante ni doyut ndax nee naa la buñ defee programme yu mel nii nga xam ni mbëri dañ koy préparer seen combat 3 mois bu ñëwee Alaaji BM dañuy fexe di sotti suuf su bari ndax boo xoolee suuf si bariwul dañ ko tas nii rek waroon nañ ci sotti lu gën a bari ndax il faut ñuy bàyyi xel ne fii gazon la nekkul stade boo xamante ni pour lamb la ñuy indi suuf su doy ba mbëri dinañ mën a am assise ba mën a toog ci seeni tànk mën a bëre liñ bëgg a bëree loolu dafay nekk loo xam dafay am solo ba tax na ñu ngi koy lancé promoteur yi nga xamante ne ñooy choisir pour tëgg fii ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej loolu dafay nekk message boo xam ne faaw ñu jàllale ko waaye arbitre sifflé waat na ndeysaan arbitre sifflé waat na King 2 à droite Sokh bu Mbambilor à gauche dañoo tolloo ci wàllu dayoo ñi ngi leewatoo ñoom ñaar Sokh bi ngi teg pied droite King teg pied droite ñoom ñaar ay fausse garde lan moo tax seen bëre daal di metti ñoom ñaar ku ci nekk boo dawee songu tànk bi nga bëgg a jël daf lay sori ndax pied bi la sa adversaire tegal moo waral lu ni mel mais ay jàmbaar lan combat bi metti na ku ci nekk dem nga ardo ñëwaat King 2 Sokh 2 bu Mbambilor gémmiñ gaa ngi sañee ragal naa bu ko arbitre gisee wax ko mu dem ardo King 2 na tey ndax ki muy bëreel bërekat la boobu ba léegi gis nañ ay une deux lay bëre daw songu bëgg a jeexal combat bi waaye lamb kenn du ko jeexalee noonu da ngaa pare sa adversaire pare il faut nga jox ko cër boo bëggee ndam day lu am solo su lay borom sunu xalaat TV tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziar amateur dañ lay topp ci direct yi ngay def ndeysaan day nekk lu am solo waaw loolu dëgg la ndeysaan ñu noonu ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi mbokk yi Sénégal diaspora ak Jàmbaarloo TV diggante ñoo def lëkkaloo King numéro 2 ànd ak nga xamante ne mooy ak Sokh numéro 2 bu Mbambilor Fekke TV muy lu am solo ndeysaan ñi ngi xeex ñoom ñaar su lay ñaari mbër yëpp ngi xeex ñi ngi xeex ñoom ñaar di fàttali ñu ngi ci deuxième mi-temps bi diggante Sokh numéro 2 bu Mbambilor ak King numéro 2 léeg-léeg damay jaawale léeg-léeg damay naax le ndax des fois dañuy ñëw ci stade bi duñu an waaye sale yaa ngi noonu suñu rakk ji ndeysaan borom Dakar Wass TV borom Dakar Wass TV jigéen ju man góor la lu mu fekkee faj ko xawma lu mu yëgul mbaa luñ ko waxul ndeysaan Seydina waa loolu dëgg la moo nu dalal tey ndeysaan seetetetet fàq na ko fàq na ko soo xam koy fàq King bañ na ndeysaan ñaari xale yi dañoo liggéey cuisse devant cuisse derrière assise ba dafa baax ci ñoom ñaar moo tax pour nga fàq ci mbër mu jannaxoo ñëw dafay jafe su lay gis nga nañ moytu nag nañ bàyyi bu arbitre sifflé ñuy dóorante waaw loolu des fois nag yaram bi ñooy tàng waaw ndeysaan loolu mbër daf ciy jël avertissement dem naar do dëgg la fii lañ koy fubalee
ndeysaan loolu yëguma ko. ñu ngi noonu coach Bara ngi noonu di wax ak king numéro 2. Sokh numéro 2 dafa demande ardo. ñu ngi noonu waaw king numéro 2 jox nañ ko victoire king numéro 2 jox nañ ko victoire adversaire am xam naa daa mënatul bëre mi ngi noonu ki nga ngi noonu di daanu ko Bara téye ko waaw xam naa ne gàllaaji di tekki sengoor yi jox nañ ko victoire ci kaw Sokh 2 mu Bambilor mi ngi noonu ndeysaan ma ngay tekki sengoor yi dañoo daanu mi ngi noonu King 2 am na ndam ci kaw mi ngi noonu ndeysaan dem na ci adversaire am encouragé ko ndeysaan Bara moo ma jàngal bëre King numéro 2 fu mu bàyyee ko King 2 maa bàyyi ko igri Baye Bara mi ndeysaan Baye Bara igri Bara Gueye mi moo ma jàngal bëre bëre ak sa adversaire bëre bu am solo nga daanee ko par décision arbitrale nga dool xam ne moom bare na lamb ji daa daga nga di daga fii lan moo tax tey nga ñëw indi xeex favoriser xeex bi tey moom naa xeex laa indi quoi tey indi woo bëre xeex sëñ Bamba tey xeex laa indi waaw sa waay xam ne bu nga dool xam ne kii xam mënu xeex dama dama continuer xeex bi King numéro 2 foo jëm sëñ Bamba bonga yaa soxla tey kan ak kan man ñi laay déglu kese yi jar nga soxla man ñi li ñu wax loolu laay def ndeysaan bilaay wala loolu dëgg la ñu ngi lay jaajëfal loolu yaa tuye sama bopp déggoo ma de e bandi du mat 100 kilos booy sëy ngi nii déggoo ma de école de lutte booy sëy la mafia ñëpp sa xoon bi fii la ne foo leen jëm nice fa la booy bi jëm non ñun ku ñëw ñun amuñu problème adversaire am na ku nekk seen kanam non ñun déggoo li ma la wax kii kuñ ko jox muy moromam rek day bëri kii day liggéey kii dañoo pare pour mu nekk leneen ñii kii mooy seen tête de file boo leen xoolee xam ni caaxaan yi dañuy liggéey ku ñu jox mu nekk naataangoom pare nañ kon tey yaa ko digal xeex bi non non lamb bu ne am na lu mu laaj ñëw nañ xam nañ ñu bëre bi mbër bi bërekat la man xool naa ko tey laa ko mës a gis mais daa dox ma xam ni bërekat la ma ne ko cadré ko yàlla def moom mu ñëw njëkkoo yóbbu ardo ma ne ko loolu du dara da cee dal hasardement mais bu ñëwee xeex la ak moom dëggalal sa bopp ci xeex bi nga nangu xeex bi mu ñëw nangu xeex bi ci loxoom moom dafa mujj bàyyi dootul bëre du xeex Ndiaga Sarr xam na li ñuy wax day ñëw fi ñuy liggéey ñun caaxaan nañu 16h 20h la ñuy def 16h 20h lundi au vendredi amul caaxaan. lan nga wax si Tawfekh Production. non Tawfekh Production ci kanam lay doon ci kattan yàlla ak mbaaxam yàlla na dem bay tëgg ay combat royal waaw ak jàmmaaroo di sant Badiane tamit Badiane production maa ngi koy sant di ko nuyu bu baax man coach la bu ma xoolee nii rek ma ne ma coach sa liggéey daa baax tuddee naa la drapeau moom mënu ma ko fay ba pare mu ñëwaat yére jox ma kon kooku mooy loolu Ndiaga Sarr mi tamit jàmmaarloo bi tamit mooy loolu dañuy ñaan yàlla mu nekk télé Kër Massar parce que kii référence de Kër Massar xale la nag mais wax baaxul sukk du la tere yóbbaale say ëmb xam na li ma koy wax Ndiaga Sarr déggoo ma de déggoo ma ndànk tepp la gën jureet nañ dem am na lu ma la waxoon avant site bi di ñëw am na lu ma la waxoon leneen a ngi ñëw